Okay guys, bon ñu commencer ma ngi leen fatali ngeen like vidéo yi vidéo dañ ko like xamna na bu ngeen ko like mais dañ koy faté kon bok like leen vidéo yi képp ko xamanteni aussi abonné go ma ngi leen invité ngeen ñu abonné ci chaîne bi yeen say nit day def ba paré xépp limu def quoi alors que amna lo xamné mom moko amel bopam ci wa tay mën nga def nit yi na la non amo ben jëriñ ñu wala amo ci kër gi ben jëriñ wala amulo ñu ben jëriñ alors que yaangi def li nga mën yeen say day laaj nga jaakarlo ak sa bop féliciter sa bop encourager sa bop tu vois parce que tamit amna effort yo xamné yang koy def donc bu nit yi fokk né que ego fenn wala fago lenn rek que yow neko di jengo fet parce que tant que solo essence bobu ci sa bir mëno continuer en fait mëno continuer aduna dara xewul soti affaire dang koy jëli fi nit def na fi lu né dem ba ci bir affaire yi delouat à zéro mu delouat pour jëlat limu soxla won donc nañuy encourager suñu bop kenen buy critiquer wala muy wax tu amé lu ci positif jëlal mais su fekke day wax lu ko neex bu mu la affecté da ngay deuguer parce que ñi deuguer rek ay jël ñi dess ya def yeen say nit day def ba paré xépp limu def quoi alors que amna lo xamné mom moko amel bopam tu vois tay mën nga def nit yi nan la non amo ben jëriñ ñu wala amo ci kër gi ben jëriñ wala amulo ñu ben jëriñ alors que yaangi def li nga mën yeen say day laaj nga jaakarlo ak sa bop féliciter sa bop encourager sa bop tu vois parce que tamit amna effort yo xamné yang koy def donc bu nit yi fokk né que ego fenn wala fago lenn rek que yow neko di jengo fet parce que tant que solo essence bobu ci sa bir mëno continuer en fait mëno continuer aduna dara xewul soti affaire dang koy jëli fi nit def na fi lu né dem ba ci bir affaire yi delouat à zéro mu delouat pour jëlat limu soxla won donc nañuy encourager suñu bop kenen buy critiquer wala muy wax tu amé lu ci positif jëlal mais su fekke day wax lu ko neex bu mu la affecté da ngay deuguer parce que ñi deuguer rek ay jëlé ñi dess ya def.